Hello, ladies and gentlemen. I'm so happy to catch you again on our YouTube channel, View. My name is Mbake Muhammad Fall. Today's lesson is gonna be transportation. Kon mbokk yi ñu ngi amaat mbégte ak contentement di àndaat ak yéen ci sunu chaîne bii di View. tey sunu leçon mooy transportation maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom ngay war pour déplacer wu wala tukki dañuy taaxeerlu tuuti ngi dugg ci leçon bi. kon mbokk yi baat bi njëkk am ci leçon tey bi mooy cart mooy ab sareet. bi ci topp mooy car mooy oto bu ndaw. am nañ ba tey lu ñuy wooye taxi mooy ab taxi. baat biñ amaat ba tey bokk na ci baas mooy ab bus. mbokk yi camion soo ko bëggoon wax ci anglais da nga naan lorry. amaat nañ fi ba tey lu ñuy wooyee ambulance mooy ambulance comme ni ñu leen ko wanee ci photo bi. ba tey am nañ lu ñuy wax fire engine mooy auto sapeur. am nañ fi ba tey tracteur mooy ab tracteur xam naa baykat yi xam nañ ko. baat biñ amaat ba tey mbokk yi bokk na ci caravan mooy caravane fi la ko waxee nag mooy oto yi nga xam ne day am ci biir douche waañ wala lal ñëpp si ñuy voyage ñoo koy yor comme niñ leen ko wanee ci photo bii ngeen jàkkaarloo. am nañ fi ba tey li ñuy wax train mooy ak saxaar. waaye am nañ ci bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moo dëpp ak suñu jamono ji muy subway mooy métro. mbokk yi bokk na ci baati transportation yi lu ñuy wax bicycle mooy ab vélo. am nañ ba tey lu ñuy wooyee motorcycle mooy ab moto. scooter li muy firi mbokk yi mooy scooter. bokk na ci baat yi ñu indi tey lu ñuy wooye motorboat mooy mboto yi nga xam ne ñooy daw ci kaw géej gi. am nañ ci ba tey lu ñuy wax boat mooy ab bato. bokk na ci baat yi ñu am ba tey lu ñuy wax ship mooy ak gaal. balloon li muy firi mooy ab parent comme niñ leen ko wanee ci photo bi ngeen ñu jàkkaarloo. am nañ helicopter mooy hélicoptère. mbokk yi ba tey am nañ baat bu ñuy woowee plane mooy avion. baat bi mujj ci leçon tey bi mooy police car mooy auto policier. kon mbokk yi
lii moo doonoon sunu leçon tey bi mu aji woon si wàllu transportation kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaam. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof